ay kanam yi bokkut. ay kanam yi bokkut Ablaye Balde. waaw day politique. day politique. actuellement nii. bu Sonko ne woon suukar saf na sax mu ne suukar xorom a ko gën maanaam moom loolooy position fi mu nekk nii. waaw ci temps bi la. Moustapha Diakhaté daa xamut dara te xamut ne xamut dara loolooy problème am Madiambal Diagne moom position jamb la yor waaw. Madiambal moom daa xamut te boo ko xoolee xam ne moom xamut ne xamut moom loolooy jafe-jafe. xamul li xamul waaw Moustapha Diakhaté li ko réer dafa bari te moom xamul. Madiambal position jamb rek moom Madiambal moom àdduna ji position jamb la ci yor. moom bu jamb rek saa booy wax lu baax sa xel du dem ci Madiambal. waaye saa boo bëggee def lu safaan ne xalaat Madiambal moom moo war a seet boppam parce que mënoo tudde sa bopp kilifa ba noppi. waaw kuy def lu baax du la xalaat. waaye saa bu amee nit lu mu bëgg a wax lu bon. xelam ci yow lay njëkk a dem. moom war naa defaraat boppam parce que nag Kajoor la dëkk te as gor la. am na yoo xam ne nii ay dara jëru ko ci àdduna. dem ba nga xam ne Sénégal gii yow. maanaam saal buloo rek nga fi nekkee. maanaam saa bu nit ba seetlu li ma lay wax nag. saa buñ nee Madiambal wax na rek maanaam lu bon la wax moom. Madiambal wax lu baax doo ko dégg booy déglu lu baax doo dégg Madiambal. saa buñ dee lu bon ñu xalaat la. Madiambal na seet boppam. mu ne local bii nag. maanaam neexoon na mu bañ a nekk ay problème mu Casamance ak yooyu. man dinaa ci mën a développer bu baax. mais affaire Casamance la. ñi koy wax. duñ ne mukk maanaam wërta nekk. parce que loi. wala ay réew dañ koo def. échec ko. wala yu mel noonu duñ ko wax. xam nga lu ñu waroon di xalaat. maanaam mën na ko ak mënu ko. mën na ko mënu ko. waaw ci loolu lañ waroon def waxtaan mooy est-ce que Sonko li mu wax mën naa nekk ak mënta nekk. waaw techniquement. loolu moo nekkoon débat bu normal. waaye mënoo fekk loo xamante ne yow. France foo dem ci àdduna bi mi ngi am université gii. par exemple mën naa am ñi ngi jëfandikoo monnaie locale. parce que tey boo demee université. mais da nga yor aw këyit yoo xam ne nii day dox ci université bi te boo génnee du dox. kon monnaie locale la. ñi fi nekk di talalali. Icon bi mu ñëwee fii def Icon City. monnaie boobu mu fi doon bëgg a def. du monnaie locale. du monnaie locale. lu tax waxuñu ko woon. c'est vrai. Michel Bassin. ab kii la nu mu tuddati Casamance la dëkk en 2015 doon na jéem a lancé loolu ba amoon ci problème ak état bi. parce que xam naa ay problème autorisation ak yooyu la. mais ville bu enclavé ba mel ne Côte d'Ivoire ba mel ne Casamance. bu amee monnaie locale. daf koy développé. loolu moom lu wër la. amul nit ku sérieux ku am xam-xam. ku koy weddi. d'accord dégg nga. waaye nag dafa am ñoo xam ne. ñaar problème la mooy Ousmane Sonko ko wax. ba pare ci Casamance la ko wax. sëñ Modou Kara day jékki-jékki rek allo Touba dañ koy def statut spécial nangam. dañuy jàpp ne rek ay wax la nii rek garaawut. gis nga li mu wax nii bu ko Moustapha Diop waxoon xalaatoon ko waa Louga. kenn du wax dara gis nga bi ko Icon bëggee def ci Icon City. kenn du wax dara mais Casamance ci boppam. moo nekk problème boo xam ne nit ñi moom daa mel ne boo nee nangam Casamance rek ñu ne la yooyu baaxoo. wala nangam ak nangam. loolu dafa am jafe-jafe maanaam loolu baaxul nañ génn ci man loolu tax ma ragal cee wax mooy nañ génn ci ruq boobu. Sonko ab candidat la day proposé ay liiwam ay xalaatam ak i gis-gisam. lii nag lim leen rawee dong la yoone. maanaam li sëñ Cheikh doon wax Sonko nag xaw naa koo yërëm ndax sëñ Cheikh ne woon ne yërëm naa. sëriñ boo xam ne daa rawi taalibe ba ëpp. voilà parce que tey candidat yu bëree bëri lii seen xel dabu ko woon. te pourtant acte la bu affaire la boo xam ne bis bu mu amoon. maanaam am na lu rëy lu mën a jëriñ Casamance. te ñii di koy weddi xam nañ ko. mais dañ koy weddi parce que Sonko ko wax. dañ koy weddi parce que ci Casamance la ko wax. mais bu ko sëñ Modou Kara waxoon ci Touba. wala Moustapha Diouf wax ko ci Louga. kenn du ko weddi. d'accord macha allah loolu.